قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم. قد قال موسى قادم القديم لمن أوى تقدم القديم. يا زائلي أنشر بتحسيمي يوم خروج سيقنا القديم من دار تداب مكة باري بين قالق البايع باري. خرجت يوم شبتي 18 لخدمة المختار في شهر شبر. تاريخ بما جنان يتتمر أقفك يا ريتلم بلاور شنجان ما دقلو تاي ما دلويته لخنين على وسين قولي دلو سيتي كيريرن بردل عاجي قملو مقمل لالين بيوم كلين أمل كن أمل بمباين جاكار لاجي تنجن نودم من كو قمل عاجل كو قم قوم ولايم كتوباتul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal mu ko xul fulaayam nan jeema topp yàlla toppi ndigalam te jeema daw seytaane xammee ndugalam te jeema roy ru rijaalu leey te jeema roy li kulli jaani leey al xayru bil maxtaaru لا بالذي نبوسكم تختاروا. قد جاءكم من الإله نور بامبا جاكو كوروالا سند نور. بامبا جار يوم جهاد نفسه ما بأثر إنسان كان بيبسي. بامبا جار يوم جهاد نفسي بابا سرين سانكنا بأبزي. شيطان بناق أكبكن الدنيا كليان في دانا قنوني بنيا. ماما جار يوم جياد النفس بوبي شرين سانكنا بأبزي. قتلت في البار لوق سيطاني كبكبو خير الورى أوتاني نوبل بو أنغاس بخيخ شكير نروولك في الكرك بيوربا. ومن ياجر في سبيل الله بود ماك يبفوف دون لاي. دقلو المواخلة لورا المقل جي nga xam na Seex Bamba Ariel jamam ga taarix ba ama jey se si mooy at ma moo dilelub Sëriñ Basiiru Mbeng ma nee la Yàlla dabaloon kalima fi daari dabal ko Ibrahima ba Yàlla buur bi faratal tabaski ak Tamxarit may na ko gaayi Mbàkke bi xidmatil qadim lil maqdoomi fil baari farlu leen ila taxsiimi la daaga sari ca booti yoonu géej ga laa bëgg a wax nga xam ne Bambaay géej gi boo ko xamul yëral jasaawu shakoor jawaabi Abdoulaye loolu moor nee dogon ak dem gi wolof nasraani te kon bilaay ñépp dem niiraani ngir booba doomi soxna nguy kaanu di daji seefi buuri far nasraanu ñu jaxasoo kàngami ak nasraani ñii defi xaali ñii yaan ak naari yii doomi soxna daldi sampi daara te dongo yoo jigéeni mel ne saara sere mu ànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo sëriñ si ànd ak wóori far di daane ñi lay tux di foon ñey doxaani ñi re di waññilu ñi di bandaanu ñi lay di taryaaxi ñi lay wañaani góor ñoo jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb yi góor sabar yépp jaaxaan kenn amatul xasdu li waj ilaahi kaa gi foore far di ñaani laay li laam di jooyi ket ba genn gàddaay
ci soowu jant fépp mel ne lambaay Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na Yàlla maay sabi kullu jiile maay Xaadimu Rasuul bi soodaani maay ramu xarni bi ani niiraani Buur Yàlla dali seen jox yoneen bi mu siñe gaañi dal di jiital Bamba lisaanu aal dal di waxanteeg Bamba ci saar yuusoo mu téeñen ba Bamba na maay na ma dalab lislaamu saf leen ma jooleen ma danaa ko jaamu Yàlla na astaxli si tegli nafsi maa gënee ci Bamba doonaaf si keroog la ñaan Buur Yàlla yoonu géej gi ngir gëllëgeel Mustafa mi géej gi ngir booba buur yaa ngi koy xaccoog sëriñ si kàngami ak tubaabi naa ko merci addina ak laaxira far di ko gëroo ku ne na maa ko jëlle man sama goro baxaali moom jaxate naa ko irkan jangal te jublu buntu buuri cey kon Cheikh Bamba naa ko asbiyal ilaahu daaran wala ilaha illa laahu man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indekum yen faddu jàng naa ko bileexi man alal du tax ma jeng jàngal ma saaroo ndekon doo jeng bilaayi taalaay xanaa yaw xalamoo laa tarkanu ila lasiina salamoo xaaloo li yarkan mooy jawaabi xaali Bamba ko tontoon wa anta xaali keroog la Bamba gin bara bilaay tey fasana aduna jublu lay axbarati dunya ilayya qablu wa biituha fasala anni lkablu wa baxduha ani adbaran walam wa min laali kawni daara sulam wa baxduha axbarat wa inna axbaratu lila abqa minni duma ko baada sewjin a ko batta na dem siye góori mbulak ñooñ xatta bihtu lesi la daana saara turra bima ladalla lawmu turra waylun liman ila nasaara maala لكين على مغنة أو مالا وولي دار لا نصار خديم وادي قد أدى أنصار إن المؤاجرين والأنصار لم يحبدوا يهود والنصارى كرق لبامبتي فابيانا بي ويتلكو يلا بدم ما يمبا ngir bagara mu jamono yonen ba tuuba liman balaxa moo doon yan ba njanoon xutbi ak labdaali te attanuñ ka moo faw raw gaaña dangay ndi wey tawatul balaaya surutul ahwaani la am ci laaya sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil bari yëpp soq lañu bambay kaabal man sekke bi saali kefeli jaribu wa man yu jaaribu abi taqarubi jaayante naa yàlla te dootul xacc rijaale siyaara lañ ko mus sajj loola taxoon Seex Bamba naa yaa qawmi sababu xaybati ramu réew mi sababu xaybati anna laahu araada an araara min nu jaaw wa ana koonu shaabiyan li qawmi wa ana koonu qaadiman fi dawme ca mooma la Bamba sen ci bëri bisni xaaliqil baraya bëri fekkoon na taalibi góor jaweela mu romb góor bu góor gu yàlla yeela ba mu amee juróomi weer fi bëri di dugg xalwatu di ñaanil bëri seytaane dem ruuxale koog nasraani naa leen jaar lay fexe bi sodaani tubaab yi yónnee fa wisillu kër ga di seet balak doom gis wa téereeg war ga ca moomaat la yàlla xar seen xol ya de ca ragal Seex Bamba soppe xel ya ca moomaat la yàlla xiir borom Ndar mu woo Sëriñ Tuuba wuy ji leen Ndar Bamba ayabal maam Ceerno Ibra Faati muy ji Ndar duru gayndeeg beeti ñu boole koog waa ji naa dem ba Kebe tubaab bi naa leen Bamba lay fa bi ebe ba mu demee Ndar noon ba yer leetar ba leen garab ba ngaasi mooy tiitar ba danaa fulet ba ngaasi dejji buut ba
sànni ca àll ba tasaare tool ba maam Abdullah kalaame koog baram dara ay yura baati saar ñu dëkke der der jortoo kalam di jul ba reewi ñooro mbaa Seyxu Maalik baa imaamu ñooro mbaa Seyxu Abdu Xaadir Tijaani makara samba saaja fil jiiraani ca moomaat la tooñ taneer kalaame Seexi Bawal ngir bëgg a fay lislaam jarbaat bi moo jébbalu woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ka tuubi ruubi Cheikh Babacar Cergaan Sëriñ Mor Maane Sëriñ Ali Juuf ñee ko daane keroog da leen oo pencum lambaay ne leen dinaa leen tàggaleeg ay laxasaay keroog da leen a boole sor ci wurmbal ñuy kenn kennoo far ba jaangay darmbal muy boccaay gobar di feeñal damm di boole doore yeew amul far jàmm kanaa baren Seex Bamba mbaa ma rendi muriti yépp ma nga naan ba mandi muriti naa ko Bamba nos na ruuy yow ma xalas teew faral tey nooye Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba naa ko dangay kàcci dañuy dem Tuuba folil tey tekki sa ndombak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lank dag yi ci penc mi dal di jaxasoo muri yi xaa ci mbër ma fal di laxasoo muri ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy na ñaana leen ko tas naa jal ba ca dee dem kalaama ko ak borom Ndar mu naa ni ngeen mokk mel neew dër ca Yàlla teñ tanoor ndër meelu booleerey mu semeney wandeelu keroog la gàddaay wuti réewi ñooro di fekki lam di jul bi gaay liiru ba mu demee ba weesi réewi Saalum ñu bar ko mbar ma der seex ne maalum keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko Cheikh Bamba naa mul ji ngeen jéggal ko ca mooma xalañ ko woo mu dem Ndar Musa walanteer ñëw këram dal koy dar mu dal Ndar tubaab yi far mandal ko kaasi posen malaaka far mandal ko mu del si baay keroog li wuy ji Yàlla yaaja ban yéem naa sotu mam Balla ca mooma allen génne seexi Tuuba daay jeli daaya tool bi taalib sëriñ bi dal di fay bi Tuuba ak Mbàkke kay teek wuuteeg boobee ñu daldi woo sëriñ bi boole Samba buru Jolof mu daldi ànd ak Bamba nee na keroog ba mu xëyee ilaa safar Yàlla nga ko booleeg Mustafa ak ahlul badar keroog la Yàlla xaatibanteeg Bamba ala lisaanul aal wax koyan ba laa ilasim kuru fi len faali la Yàlla jox Jibril fi lexwaali Bamba ko wax maam Cerno fi riwaaya moonu ko daa xibaar nag borom wilaaya na nooni Makka yi defoon njool Makka la nooni Mbàkke yi def njool Makka lañ xaati bante woon ala li jaari la xaati banteeg Bamba fi la saari ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yabal si Ahmadul Mbakkiyu bisit keroog la daam rañaane bari fajari gaaw ba ma labraari dajeeg tubaab yi daldi yandu jeewal fanaan ba bootuli ne dinu ko siiwal nee na keroog la jëkk yi saxlul badar ba mu xëyee subag dibee lañu kadar keroog la way asmaa ahlu badri booleeg muqaddimaat bu rëy bi nasri bisub keroog la jàng fil qur'aani alal huda ba yàggi noone daane inna walilaahu laa jaw la daam fanaane ba ca saaliina jaw ayaa samini laa waxinda jeewali ibliise na day toob bi awali ba mu xëyee ba sandamal waa kokki sandarma yi rambal tubaabey fonki la wax Sëriñ Bay Géey Sëriñ Maamur Faal laa Yàlla saarulon faal isaa laqaytumu lasiina kafaroo lii leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiroo nee na keroog ngele mu leen doon rambal Jibril ko gam ba mam la àndal kaanoo ca burdu fardu moo doon doxini fa si Bambaay fardu nee keroog ba mi ñaane kokki ba yendu Luga si lu waa Mbàkke bur Yàlla xaati bante naag moom laaya isaa laqaytumoo fi atani gaaya keroog la yendu Luga réew mi naa ko tenga fetel jiyaar mu naa banaa ko Yàlla ne inna laahu tegi daafiyu ina la si na amanoo ngir saafiyu fala julee keroog salaatu asri
inda safina toobi xayri wuusi bam salmale tabbi gaal ga jëm Ndar di samandaab jant mbaa weeru Badar gaal ga di daw machine bi bar di sabba subhaana Bambaay boroomi laxwaal subhaana man fil beeri wal beeri ma el jaariya wa kullan jamma subhaana man li jaari bi safina fi xidmatin li shaabil madina subhaana man yooriju fi naari aleel al israari fi lijeeri keroog la Seex Bamba fanaan Ndar géej du sey ji laañu ci dënam Bambaay géej ilaa nabi wajjahtu qabla fi ndari maa xat kafaaneel udaakal kadari nee na keroog ba muy nuyoo borom Ndar la ko boromam daldi wax la muy nar fasbar kama sabara ulul usmi lañu baqaati banta Bambaay mbër mi mu daldi jaari karamat Quraysin ngir li mu càllaloo ci ñun Quraysin Seex Bamba jil na fa ñaarak jaanta fa xayl wara jool Makka keroog la taalif xasideg asiiru ca Muhammad la am Sëriñ Basiiru keroog ba muy taalif bana xurooru ndawal borom Ndar woo ko mbër mi muuru yandang yarangi naa ko ñaanal dappel borom Ndarub gan am na moo lay appal xaniiti bi laa ani lal baabi wa bi Muhammadu hani lesbaabe la Bambax yandang ba wax ka duudu antal paret bi mooy borom tawit keroog la Bambaram mu duudu sekk mu gi ay waajuram yi bul ko sikk sax na fa Ndar wee dige aw gammo bu mu xëyee daldi xëy demoo mu daldi koy jarax mu dem Ndakaaru caal xame jëlan doole waaru bisib keroog la jëkk feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa beey loolu cem taax wan ki xasiru ne ko yaa may seere damay liggéey léema del si jéeri yowmal qiyaam may ram mu ahlu barri moo tax damay ram mu jaalul baari te feeg may dellu si doo fi faatu danaa la fekkaat Ndar li ay ayaatu bisub keroog lañ ko dugal gaal jéeri mu jëm Ndakaaru Bamba naa mu jiiri allamani rahmaanu bi sabina bi anani xadimu sil madina fi laytul jumaati lañ ko tabbal ci neeg bu lëndam noonu naa ko lambal mu lamb doj ay gabar ak ay rabbu ñu tëj ko dem mu des foobeeg rabbu mu daldi jublu xebla daldi kabbar nee keroog mun tësi joon ngir tartar jàng ba saar Baqara Imraani Jibril ti gineeg wel Quraane am na fa yaari guddi lekkut naanul lulu celeer yàlla kooka neenut nee keroog gis na Rasulullaahi nee na keroog gis na fa sun maam Jaara mu di ko ñaax te di ko doli daara nee keroog gis na Rasulullaahi maa ko lool dis ko xam bi leey ku yeddi nga laaj Sëriñ Moor Penda moo fekke waxtaan we keroog mook Banda njol Makka naa ko xalamal saaba bu tudd am satule xitaaba nee keroog Jibril Mikaayil kazaaka Israafil Israa'il ñëw nañ fa ngir bëgg alak nasraani ci xeeti alkane maa niiraani loola taxoon Cheikh Bamba naan ca way wa afawtu anum loo doy na xarwa isa sakartu saalika almabita wa zalika allamira wa saboota tarat ila jihaadi bil armaayi nafsi walakin sabba anil maayi tubaabi woo ko boole koog sandarma bu tudd Ibra Binte gee ngir war ma mu boole koog soxnaam su tudd Aana Fay mu di ko toggal yàlla xëy ka fay borom Ndarum Ndakaaru dal koy woolu bu tudd capitaine suñu nan kamoolu keroog doon bëgg a jaar ak noon ya njol ma kaaye ko mu jéggal noon ya keroog bëgg a jaar ak noon ya njol ma kaaye ko mu jéggal noon ya mag naa ko xina laaw teg yu daafiwu ina lasina amono yaa saafiwu Seex Bamba naa ko asbiya lillah waxanta laa ilaaha illallah lii nu Bamba masax fa njëreem mooy ka man mi suley jalooreem bisub keroog lañ ko génne foofu yóbbu feneen mu fekk gaynde boofa ñu boole ko gaynde ga teg leen booba gaynde ga mel na xar mu gis borom ba surtout ñu daal di yebal sandarma muy xontu gaynde gi mburoog tàndarma boo mu ñëwee nag fekk sëriñ bi julli ñëw gi waa fi kanam di belli mu dem xibaar kilifa ak Ndakaaru
keroog borom Ndar mer la mer na waaru hilaa nabi wajjahtu fi Ndakaaro sikran bi qad tukibil makaaru ñu daali ko yóbbu ci menn mbedd boole koog yëkku yafal yi fàdde mbedd mi nooy dañ ko karante bisub keroog ruugola buur garante Seex Bamba ne ba mu tëbi jëm si ci moom wutewul ak borom mi laaf amuti buum ba mu ñëw bu jub ka faf ner mi eelu xooj gi ne falit bi kenam Jibril ku yeddi li yel ji saaw sa koor kon te nga xam ne góor a mat góor nees loon wali fayantoo kon mu xare leen be xere mi gantoo dadaa yel gaynde nga mooray noon ya Musaa labal feral na xotti yoon ya Nuuhu labal bañema rey noonam ya Cheikh Bamba ne moo leen joxoon bu atam ya bisub keroog lañ ko daldi kable labbi tuba ñu naa kooki mag la nuroowul ak sëriñ si ngeen daan sànk mboolem di jaari moo ci gën di pànk ñu daal teral seeni gaal faax ba Cheikh Bamba togguloo ba sàmbalaax ba bam sottalee tabi bi li naaw moo gën a gaaw ci gaali mel na njanaaw bisub keroog lañ ko jalax muy géej ñu naa ko lee nga sànk ngir dangaa leej Bamba ne fu dul fi yàlla nekkul mbaalu wuute loolu daal la nekkul ñu daal di koy dugal ci yow ma sebti mu jëm Konaakiri ci kaw ay perte kere la fukk ak ñaar ci rak Gammo romb na jéyi tabi gee geeram moo waaxu musaasiri la tabbee mbeex ma keroog le moo tiri xasiru nihima dal lewat asmaa ahlu badri siñe samaani ijajin fil beeri gaay badri naa ko doo faatooti wa innama ahmalu binniyaati mawtu lasina kabadooni badalo min mawti nafsin maanaani jadalu rabaqani jibrilu sol ay soome usaahibil buraax في النسوم وجل مسير مثل آج وجاد في الليل واليمن وكله تمات واكتب لي اليوم بجاح العظيم حقيقة بنت عبد الرجيم واكتب لي الصواب في كل نفس وناجي من ركوع النجس واكتب لي الحمال والصواب والحج واكتب لي الحام صواب الحج والعمرة وليكن وناجي واكتب صواب الثور والجواري على عملي ولي طيب دار واكتب لي الأمان والصلاة بالانزلاء برب والفلاح وجل مكاتبي تقوم أبدا مقام حج وجعل رداء وجلك الجار والسلوك ورلبي وجملة الملوك وجل ما وجلك الأجي والجواري وناجني به من البوار وجل منامك القيار حجرا والتقني الدنيا وأخرى مقرا والتقليد نارا مقرا وجل فتور بي مثل السيام والتقريبات مرام وجل ممار شاهرا وبيتنا لتيبا عبدا زكار قادنا إلي بيت فدعمخون في الباري بميد أبد أسماء البلد موتاكو مقالي بشبتكم بي جانغ عند أمرام قلبا وحاجة لمن بلو في إرسدا وأجة على مقارب الغداء تدعمخون كمالب الفوشيني لولا والمقال جيدو أنا ميني دقلو من يتيونو جيجي ndegam yoro jawaabi Bamba geega kero dolo yàlla teg ca Mustafa ñu may ko yoro dem mata marbata ak saba njol Makka may ko darajay shaaba xeble gu Bamba jublu muy Kaaba رزقتني الحج إلهي تيا وثور والجار فيك كرق لبامب يبلو قرآن الإيمان والإسلام والشان شلوب اللسان والكتاب أزمان قمة لدى الكتاب شلوب الهار بالمدافي وقت جهاد بالمنافي كرلت بقادم رسولي خليفة رسول بالوصول من سنني قيل القديم مستوى فإنني أخدعه كما استوى من ساء كون قديم المستوى فإنني أخدعه كما استوى من يلقيني في البر وما قربتي فسعد الله قربتي كرجل أم مقام إبراهيم في بار ما ينبل جل يوم كرجل قال قيدو بوال التسبار
mu jàpp am madam bu sew dal bay jaar dikk taxa bi kanam dal koy laal bamba bu saan jàpp mi delloo maal ba mi mosa ma dem ba del si laal ko nee tuuti kon mu takk bar baal ko gaay bada yi ñoo ko booleeg der ba lal ka ca mbeex ma sa demul ca bal ba Cheikh Bamba dal di jàpp jul disbaar gaay badal maa moomu lii deeg waar keroog la Bamba ma sa feeñal xar baax lu baax du baax bee su baax Bamba baax moonu ko daa xibaar dun ko duural ku yobu gëm ku yobu weddi buural tuubaa liman xammana ahlu leey waylun liman ankaroom bi leey keroog la Bamba mu waa hindaloos machine barul na weesu mandaloos Abdullah capitaine bala moo ko teeru bawo fa Angleterre lakki tuuru yooyoola gaal ga teddi jëm Konaakiri bisib dibee nooy naa giri giri ca takkusaan la gaal ga daldi koste dun bu ngi naan tubak mara ñey konte ke ala Bamba je gis kurmaan timine gurboo ñu neeyu maana mu daa romb ak Karago ak Cameroon sa sandral wàcc gaal gi fi ñuun waxtu la bay taxaw ñu rit mu dekki ilaa Konaakiri tubaabi soqi mi di la war ca gaal ga wala gaal gay teeri fii garam basa juróom fale ilaa kabla bisa foobee daa wàcc fanaan bi sherwali poste bu leen no sorena ak bax fili mi di la war ca gaal ga jaari luume jaar aseme jaar kutunu jëm daaw me bu ba tëddi aan ak Seex Bamba xëy jëm daaw me rombi la gos ca kaw tubaabe arme fooba la France am coo waxtu Seex Bamba yi te musti tiimal waxtu malekani maliki nda daaw me magat kabaani el hudaata sewmi keroog la Bamba tabbi géeji Kongo kabla bisa la wàcce neema gongo ilaa nabi wajjahtu bi kabla bisa magat kabaani el hudaa bisa tubaab ne Yàlla Gabon ji ñëw na mu mel ne gaynde si di goog dangang ne e taxa taxti ko taxaw si waaxu te taxti ko taxawlu way la baaxo commandant el kiiti commandé xammi wuleen nag ku wax mu teg cawaande gendarmerie ak soldaar ya ñëpp ko daa raamal ne gaa yi daaru ñu ab ko jébbal ko keroog gouverneur mu ne ko déplacé nañ ma bi fi teer kere la Bamba ya salaat wa jëftu ilaayam daan mi ngi naa xataltu ba bët setee la ko tubaab ba woolu dal kiy duwal saxaar ne buñ ko woolu juróomi yee laa desee tey ci réew mi nde ko naar yee na manga yow mi Cheikh Bamba naa ko yàlla mooy saawetel Muhammadu Rasul mooy saawatel rabiquna una kitaabullah wal Mustafa la Bamba bi leey wande naa la boole commandant boo xam ne nit ku ñuul def ne andang Dudu Mbaye tuddoon dëkk Sénégal ma nga ca maayoon ba yoon sunu gaal ñu daldi wàcce Bamba wel di mi naaw mu jàll Kongo bel si Bamba mana naaw Cheikh Bamba dellu tabi bi sabina gaal gu ñu naan kara gabang soreena ilaa nabi wajjahtu bi sabina xabla suna yaxloojul madina gaal gaa ngi jëm bu maa bi wey bu yaama ko ca waaxu ma te deeg bu yaama insaan itam ti daa خير مدنحي متدي جملة ما لقيت ناوي متدي كرق لقوش بالبرم ببوما جالك كونغا بيل سيميلن جوما كونغا فرانسي اغلو آنغوك بونوار رمبلا لين بياغ موك دوغوار يشو براسيل اكبند يناكي او بند افغا ام كبند كرق داواتي بدم مايون با يسو برانك بوما اندك سامبا بزب كرق لواتي پوستو بلودي مام جس پنشو dudu dilen duma faada da kigna bales muna ko ay bales am iblis muna ko may bales abdu wañ la dana ala dimul sa jaamu wañ la bales abadi am yobulo dima ci kër commandant bi dilen del duma keroog balero tal na Bamba xandi andak ma seen nga gaal gi naan ba mandi jox na ko ay pilim ya andak lankar boole ki daa Bamba guróom di sankar li tax mat kat yaama bal sesi dafa liggéeyal Bamba ama jey sesi kere la Seex Bamba di Seex Duudu ma mbaay dudu ngi naa ka Bamba bay du suuf koy Seex Bamba naa ka ndaw du balam saamaan leemu ko buusu di su geeg dey saawaan dudu ngi naa ka Bamba yow yaa pank waaye sëriñ Seex maa leen sank mu ne ko ndaw du sooru maasum baayam
sakkantuma koro maasag maamam Duudu Mbay dal na cas keemil ba tere ba Seex Bamba yoon kamaal ba ubbi ka dal ci basil manaafiqiin ba ca mujj laaja xar kanam ba xiin ba Jibril delloo sëriñ bi téere ba keela xam ne Bamba am na martaba keela Bamba dellu bi téere ba di seen mbirum Duudu Mbay ak teeru ba dal coolem ya jalib li kiibiriin Seex Bamba jànk weesi moomin keroog Yàlla te seen diggante ci Alquraan Yàlla réew li jënti Duudu Mbay dali tasaare téere ya di sànni taarif yi di xotti yee léeg-léeg mu woolu ko di boole quartier ya ak punition yi ak marem yi garde yi saa mun naa ko tey nga suuxo der bi di lalel limaamu lal del ba mas naa di kër sëriñ bi sotti kom ndox mu def sobeek sàngara buusu kom to keroog la Bamba woolu Sidi Maabo ne ko wutal mu ndox mu laab ak saabu mooy tukkuloor bi daa commandé poste ba Bamba taxam ne faatuwul ci piste ba moo ko fa daa rootal di duy ay satalaam di dox ay soxlaam di jokkante salaam Duudu Mbay aaye kurootal Bamba ngir bon gi ak kañaan gi fii maayan ba ma ngaa ko dee sëri bis bu nekk ak satalaam ni xiif di maar bu mu lekk Siiriya nga naa ko lépp liñ ma fayeti ci sama weer moom laa ka ba di joxoti kee Duudu Mele Sidi Maabo dal koy fetal mooy ba dal baabu ñaan di dem la kër gouverneur ñu déplacé Duudu Bamba mooy góor mu ñaan d'appel jono fi interdit ñu dali crisance mbër ma perdi ca Muhammad le gaje def commandant bana mu dee fu mu tollu de ke dang Cheikh Bamba far di yónni Sidi Maabo mu far dal di jebul far def baabu mu dal di jebul far def baabu Cheikh Bamba dal di jàll wi di mil naaw Cheikh Bamba dal di jàll fii maayan ba waare mi naa bu yéen fi indi Bamba yàlla gabon jaangi ko wax mu rey la mbaa dañu sànkele na ngeen xam yi la loola taxoon Cheikh Bamba am maayoon mbaa juróomi at ba far yebal di samba bisub talaata la fanaan maayoon mbaa la biina ko yaadi Seexi Bamba Seex Bamba jul na ba ñaaraka jaayanta ba xayl wara njool Makka bayaxtoo fil baari taxta sajara wal baaru musbidin wa awli fajara ñu fab ko yóbbu ko dul maayoon ba mook sambalaw be njaay sibooru Bamba àll bu lëndëm tudd illi buriki bari xerem lool njuuma yaa ngi suriki foofee la ñaye wax di ooxi xaacu lakki farange sibtu ay sak saajo ñu sànni leen ci doju ti di wiir wiir samba di wiir wiiri sëriñ bi sa weer Seex Bamba jul na fa ñaarak ñaan fa ren wa rahmatan wa baraka ñaana keroog jëmonte naak ahlu badar ñuy saabu ante ñépp rang defi gawar ñaana keroog ànd na ñoo jibilu mu ar ci kaw ay soom tey jëmbeelu nee keroog tuuti badar ja dekki waaye borom garaade ñoo ko tekki bam salmalee na sambalaw be gëmmal xar baax yi xerimi dañ lay jommal surtout ñu dellu si mun aka xoolal xar baaxa man xerem bu leen ma feeñal ñu daali leen dugal saxaar ca yoor yoor bisib dibéer ni jàll romb wiir ñu boole leen ñoom ñaar ca digg bël ba ñu defa cundu far ca digg doñ dun ba ker la seen xere mi ser di yuuxu ci neex bokk xaaju Bambay seexu bisib keroog la Bamba xut ba géej gi ayaa baxar way laa be selis géej nga ngir ñoom dañuy wax ak lu Yàlla sàkk jàngal wa in min seyte bul ko zikk kun sa tiraabi musbidin bul duusu lu ragal Yàlla mi tax ngay buusu wa saddi ani abdo qad sabba sëriñ bu dul man mustajaamu rabba ñi nge fi daa labal dañoo mooy Yàlla man musuma mooy Yàlla seetal yilla kenn musu fee ñëw ngir la géel Mustafa kenn musu fee julli fajar mbaa muy saba kon nag damay topp ndigal toppal ndigal te bañ a far xere mi bul topp ndugal kere la géej fer ba tey du baan la biina ka Bamba yaa di ndaanaan keroog la jinne ne kon maayoon ba jébbulu xan ak Bamba delloo samba di a taala xalla siina aslemu min jinni aslin doonoo lam yaslemu jajja yeroog nabba yeroog dongoom ya kakku na goog kalira koog moroom
askini qulna ti noorun tantir mi def daa siyaare Bamba wiir wiir Cheikh Bamba am juróomi at maayoon ba kenn waxatul samba ki dem ba Bamba foobe sambalaw be mu qayada Cheikh Bamba ande ki jine mu wayda mina ko ya himaamu awliya wa qud baqtabi lasfiyai wa qadimu li khayl anbiyai wa anta warisu lasiwai karag la Cheikh Bamba fanan banana dari kuna kiridul qur'ana ba mu xeedi wele xuusabal ba ruam fa booma zani noon balba man sannani خير القديم مصطفى فإنني يقديم مصطفى من قلي في البير يوم قربتي فزادني إلى الله قربتي كرل فاب مقبو dal di kab la burub tugal naa leen sëriñ mag la bokkal ma la sëriñ si ngeen daan sànq mboolem di jaari moo ci gën di pànk Bamba ne leen duma ñi ngeen daa sànq bilaaya wallahi habdaram du cib tànk waxilaru buru jirin ka alfin waru baalfin xiimatan ka oofin ñu woo la bee faram ngir jaaxle ñëw ne delloo leen ko mbaadun baaxle leeram gi sar na asamaaw ba jabaroot sar na ci suuf dambe ne mulkeeg malakoot noonu jalaala wan na koy jamaala wa nooru jalbi wan na koy jamaala noonu jamaala wan na koy jamaala wa noor dafi ya jël marooma keroog labbi waar seen faab ya naayil maara bu bi borom wilaaya keroog la fore labbi yëpp booloo jaxaat xeremi di ko ñaan di muulu ñee di ko yenka di xabali nattu ñaa di ko meeb gannaay ñee di mattu bisub keroog lañ tëba max ca yeer ma dal di ko suul ne gaa Ibrahima dal di ko maral di ree di saaga bañ delu see ñu fekk daam hunaaka quartier booloo war ko daam di julli gaa yi badare ji war ko liyaare jolli keroog le way yaa naari kuuni barda way neni usni fasaada farda Cheikh Bamba jàll réew ma dem ba galwa keroog tagoo ki ne teew ki balwa shaqa ala seytaane inda galwa kawnu qadimu sawaani balwa tubaabe jàllale ko delloo daaw me mu sax weeru kooru xayri saw mi mosuloo do xamme waroon soxbaana ak weeru koor di durus xurhaana mosuloo tiim mus dox di maamoom fun mosuloo mu ñépp xam ne mooma tuwaabe jàlle ko yóbbu bax feli nee na keroog fekk wa fepp fulfuli fala wooyee keroog amul muurum koor juleem de weetereet gisul geen góor róofi aflaax man ta shakka la Bambay def muuri koor xar sakka ila nabi wajjatu inda baafali xabla bi ma anaara mahfili mi bara siwil jaar santame fere nu yoog saa moodi gaañu naa ko me kee Demba Njaay nu yoog saa moodi ànd ak Biraan Siise na waa lox doode saa nañ Seex Bamba no seeru yaa jébal ko Bamba boole ko seen jooya saa moodi jébal ko keroog doomam ja Ahmadu saa moodi daang deem ja saranke mooy ndeem gis na Bamba seen xabri yaa ngi foo wër maayombo Cheikh Bamba romb leen wey li mbari wari keroog la way adaaxul falayin fala tabaske mooma at bil xiidi uroobi askuru la way saa moodi wajaxtu wajiya tegal saa qurbi la way keroog laq na xayra qurbi nee na keroog jox nañ ko mboolem yool ya ñaaji umra jaari ka rasoole nafaani naafiu fii li mbari wale bima bi yuqbituni kulle wali keroog la way wasilatu ruboi fi daaxiri askari wa nusooye dinaa mbinum loxoom fi Daaru Salaam tiiri borom gaan jox na ko salaam foofa la Bamba joxe Sidi Anta lem taalifoon teen muy sant mbooloo yàlla weñ ba Rasuulu leey toogoonu barkeeloo ko doona laay lal baa nga wan gaawaan ba sun maamanta faatoo ñu teg ka ca mel na jant yóbbu ko deqale ca maa mooranta robaale koog lal booba suye anta déglul ma wax la Bamba wali mbari wali ci waxi mbari mi lii wax du demale dellu bara siwil jaari fuluba jaare gabang ba woon na foofee kutuba ñu dellool bi ko jaar matadi jaar kitima romfo gaay setadi mu dellool di ko jaari njuuli njuma yana ka Bamba yaa di njuule foofee la Bamba defe ay mekaati bi yoo xam ne jommal na sawil kataayi bi am na ci yoo xam ne du feeñ ci duniya
ngir boot yàlla yamu lamboog may soo ko xamul jàngal gi saawu sa koor maar isaasu ala ñi fa joor foofe la bambay foofe la yesaaten mawaayibu jigéen wuli ñëw ak kaatibu jigéen wul xayni wal wildaanu ñoo ko fa daa jooro kasaaril waanu soo ko xamul yalal ma tarjumaan ja bay la bambax nga xam sa aaja fekkoon na Seex Bamba defar na jàkka fa pegg quartier gi mu jublu Makka su quartier yi liit Bamba daal di noddu ñu maañ mu kabba noonu fa ko gedd kapten bi ñëw ne Bamba jekk xew fii bul nu xatal sa jullikaay bi xaju fii quartier ga ñëw waxat saara jàkka ja njool Makka ñëw fa naan ko am nga magraja njool Makka an naga ajaay bi may ko ndigal mu taalifaat mu waayibu ba mu bindee salli bana wa sallim njool Makka tontul ko xayel mu kallim Jibril tekkal ko wa dooru yeesim bur yàlla tampel ko jumaay boppam danga tabax yaari jumaa ci réew ma te lee nga dellu yees laa di keew ma danga tabax jumaa jurey fi Njurbel kenn du ko buddi kenn du juli nërmal danga tabax jumaa jurey fa Tuuba te lee nga dem Daaru Salaam ak Tuuba wajal binaaya noori daa waxoon doon laa dem boori wax fi liman banaara fi wax fi liman amarom bi jami wali jami man haanam ala binaaya la si bali katila wax wir li kulli man bi aaxar sakkana wali la si laaxar akkana ñu woori capitaine ba yabal ko daaw me quartier ga ànd ak moom te duutuñ xarme tubaab yi delloo Bamba fi kabla bisa gannaaw bi capitaine bi demee xat ubisa أشب أني الله في قرنبسا قبل المارسي وأني قلبشا فبلقوش مارج الباريني يلتقيان يرفقوا آريني وبيلنا رقيب حق أتيد نجن مسير دي شهيد نا كتب مان وكاتبينا يلي سمي سير كساباريني دبل المواقل وخدام كشائري لن كدبل سجيج في الجسائري غنا جروي أديبي كناكري أكبر ما ينبو بلا مناكري فبيل متل مقدمات بوي بأقوى سير لمنا بعد يعلم بفوقنا من الخيرات يرب دروس دلائر الخيرات مقدمات صلوات الله على الرسول الله دون الله مذهبك جل خير الخلق في شاحره وباطنه بالأقي ديانا يلا بخير شكي توتم قرب مجوك تبسكي فويل تقوك بنفسي دعنا فإبليس بدون لبسي بريال فورنك وفوتم باتن نالك بالأبليك فركما يكون يقودني كن فيكون ما أريد وليس ينوني سيطان المريد فابلة تدو قادم رسولي تدو فحبد الله للوصول جرومي حديث لمن لبجنت شرط بها كسام سجنك جنت بامباك وقت جنت سابولك بعد دكو تري پلمت بامبا يعاد وصول مواعيب دنياتي وحينما لحمل بنياتي تعلنا فوق تيري بدملو يوم القيام تبامي جملو كيرتا gong musrikin ak musrikat kerek la tëji mangasini barakaat kerek la boole dambi mulkeek malakoot kerek la atte pie yàlla jabaroot kerek la am suri kerek la am yoolu mujaahidiina yoon jaare mustafa ngir diine kerek la boole sugru shakirina dellootu boole sugru shakirina kerek am noorun lisaanul arabi fawqa ñan am pon ci nisaarak arabi kerek la am barakatul qur'ani wal ilmi fawqa qutbi fi diwaani barakatul qur'an wal hulumi wa xaadilihum naa ila tahlimi bur yàlla may na ka ba mayoo xam ne sañis ko biral bi xayri man ñi may ni ndekon ñi dingot ko te kon yàqu ku weddi waa yàlla yaa ce yàqu kerek la weer yeeg bisi ak saadi soppi ko ey jëmm di xar adaati di ko dikkal tanaa ka noolay seere yowmal qiyaamati li kabiire kerek la Bamba way ca booba téere yi lay bee jommal la jépp foore matu rasulullah qaadili sala kama kafaani kulla shaxsin di tala awaytu bimtidaay salaatu man qaddamu alay
شبق باللمن من سكي بسالك بل ومن يجارب بتقربي من أمني بسوء باح للرر دنيا آخرى لا يفارق شرر دون رسول الله جن وبصر وملك ولي قلب بصر محمد صلى عليه الله في علي وسال والله أباني الله ما يشور بجاهد لا يدر محمد صلى عليه بسلام من قاتلي بجاه خير الكلام مدلو في البير رب كلي وسرمدا جعل كذر قلي دون من حبد الله جملة الورى عليه تسليما جميع الورى دون من عبد الله جملة الورى عليه تسليما جميع الورى keroog la jàpp booti ngir ya boole balum defanteeg yàlla am qabooli tabaytu fi sirri tariqal qawmi waxti imtidaayi bi xayri lawmi keroog la jaay naan sugal nasraani ak yu araamal yu dagan sodaani ni teg juróom ñett le ci mu baat Bamba ko jaayante jëndey kiraamaat sharaala soo xam ne xamee ful bood ya yawmal qiyaam lay xam ne bi yu qood ya keroog la am booti xalilillaahi matale bi aati kalimullaahi moo di samaani ijayin taarix ba yàlla ko wax ci alquraan marax ba keroog la weexal sunnatu rasuuli njol makka yar ka may ka xay rasuuli gannaaw lañ ko yóbbu fii kabla bisaa mu jaari ba fali ira garambasa maam fa yetteat le mbaaje réew ma nati ak balaaya ànd ak mboor ma Bamba ngi naa xayru xurooji rooy dañ naa ka foofe moo di rocci ruuy gannaaw ba yàlla may ka foofe makraja raayaar yo ma jeblu ci moom fa xaraja kera la gàddaay fa ñoom ne meng ndekete yéeg na doj bi dem na feng ñu di ko wut ay weer ci duniya mu ne meles mel newul ci duniya fekk ba kër gu neex a dugg xalwa mu génn leen jër kër ga doy na xarwa ajartu min dooni wal buryaani li xidmatil muxtaal jinaani wa man yaajir fi sabilillahi yajil yàllax bi doon laayi kable bisaala Bamba daare ma koso mu daldi jébbalu ci moom tana kaso ab seexlan foofee tabax na jàkka réew maa ngi koy siyaare dem na Makka ku di joon jébbalu ànd ak Bamba Ahmadu Maanit demoon na Bamba moo daa doxal Seex Bamba lam daa yónnee ca jee ak ca taaxee lim ko yónni limal ma seen moo daa doxal balees téere Bamba ka baloy liis Basiru Njaay jox na sëriñ bi téeméer soxnaam tudd Faati de ca fanweer Sidi Maamet daana jox Seex Bamba adiyatu Rasuul ngir yónneen bi Seex Bamba yi daana ko jox idaaya ngir ab sërif la am bu am milaaya burub tracé moo ko xëyante di bam faatu foofa boobu wala tarde nee nañu soldaar boo tooñ sa buur ba ñen la saakul sa ngor xabroom ba juróomi yoon ñu naañ nga Makka nga yax ñu naa la bu ko sikki sakka Seex Bamba mas naa julli bi soori or ba tubaab bett ko yor payoor ba bam tàllee loxoom di ñaan buur yàlla tubaab bi jox ko ak payam ngir la nekk maa rabbu abdere mooy yàlla tàll ma sax loxo ne maasha Allah kera la Bamba door tubaab bi xaañ ko kàcc ga wax ko tuuti mbar mi gaañ ko kera la way yaa naari koroj keroog la way noonu buñ naarum naa man ko gëmul Seex Bamba ne ko xam naa yadi li muxnin la waxoon nasraan bi lali daraay mi kiley sabaan bi mu dey yadi li xëyre inde junoon wa mu dari xëyre araayil funoon dërëm ya Seex Bamba mbar ma suul ko ba ñu xëy yob tubaab bi suul ko dal delloo Bamba fii li mbar wali mu ne meles ndekete dem na baabali mu dellu way mu xaddimaatu lam daa ak jës been ma soobi e nee na fala bawoon jaalibatul maraaqibi fi aajayin ka aajayi raaqibi foofee la Bamba tawtoon ba yol ma suuxal ko mook téere mi di caal ma lul kitaabu laayi fil qur'aan tooy na keroog ba yàqu Bamba ay waane nee keroog kaamil moo di galamba
la boole ak yee cumbuleen ak kutuba keroog la am barakatul qur'aani keeraw bilaan ak soodaani kitaabu rabbi kaani wa kuntu loo laay bi sakkantu moom la waxoon keroog ba muy fatamtu bay di mooma xasida jërtu keela fab jaalibatul maraaqibi sànni ca dex ga yóbbuloo mu waaye bu na yàlla maa ngi toppandoo jësooli dalaayilu xayraat fi nusooli su dellu seesi man te tooy raaful ma xame nangu ne sëriñ bi sooful ba mu demee banaagu ab sandarma bu tudd Muusa moo ko bar jox mër moom mu mel ne tey le ko sëriñ bi taalif mu xam ne nangu ne sëriñ be yaarif keroog la taalif rabbana aqrajna min asi qariyatin qarajna ba mu waye ba ca ilaa Tuuba wa saliman Daaru Salaam fabraya Cheikh Bamba del istiqaar fi lqur'ani shi'arun sala anfani wallahu yad'u ila Daaru Salaam la Bamba dal ñépp ne mu doona maram mu dal di xam ne ade muy jaaral fil beeri mat na noonu duñ ko gaaral loolu taxoon seexante dem ba Kongo fekki Sëriñ Tuuba ni el ma gongo loolu taxoon Cheikh Bamba jaar Daaru Salaam yow ma xudoomi di jokkande salaam bisib keroog la ko borom Ndar kabla mu biteem dal ca fa kabla muy jila beñu naa ndax gar la naa ko ñibbil Mbàkke babal sa kër la loolay juróom yette tam fil beeri ite juróom ñeenteel biiri daawtu o fil beeri ama jey sesi wari xare aaje ama jey sey labbe naa ko nan maro yaa muslima keroog dañoo booloo fi sayli ma seen fa ba ñëw jox Bamba daa xalimaam ne ko siin na doo jaar yaay sunu maam saa xalimaay sama karang ma daabi moo foo kun ci laay defee manaafiu keroog la Bamba siñere deg asiiru tomb ca biir ba dalli muslu keebiru keroog la yóbbu daaja boole xalimaam naa fa sa lii le ko xare ni jàpp jaam bisib keroog la Bamba rek ki barke seen arif yi kenn dootul marke la daa masa fabal nasraani diir juróom ñetti atam mooy waane loo daa masa fabal nasraani diir juróom ñetti atam mooy waane bitule si la daa nasaara turra bi mala da laa lawmul turra kala Bamba buur minel boori li baaru maayam ba maal boori kala yàlla xaatibanteeg noon yow ci Seexu Bamba dalli leeral boodi waneen fi aalu badil ushoodi ñu kaalo meeteeli Mbàkke doodi mag naa simaami bi ay di jundi daaru mayla daa kile di gaynde li nasrina qad shaaro jiyaara maa qoolim danu shaara wa xaafa minu wal xida maalo li zulmi kula asid aw maalo laayin wa intum tofal ca xutna laal wax yéefari ak nasraani su ngeen defee la ngeen defoon nu defati la nu defoon su ngeen deful dun defati su ngeen waxoon li ngeen waxoon nu waxati la nu waxoon su ngeen waxul dun waxati ku weddi lii nga laaj ka Moodu Sall meetar masang la moo demoon ba jàll bisit keroog fama bubum baraaya sarax ko siidi maa ba mooy waaya moonu ko daa xibaar bi doona sanni am na fa yetti at doodu janne ku weddi laaj Cheikh Modou Lo moom Dagana bam daa Cheikh Bamba boobe sori na xëy na ko ci guy bisub talaata na ma ca géeje bañu na xat maata ba yeero del seeke deewan ne gis ba la dooro seeru Bamba ngir pas-pas ba mu jaari Banjul jaar wàllu sigi joor jaar karabaan wi si joore di buur jaxala man di ngeen doxoon ci gaaw romb sidur leeng fanaan fa gaaw xëy fa sar leeng ba jàlli biri bi laaj fa Sëriñ Tuuba wee soore bi dox mana ooy jaari far karan liyo wàcc garam baba fanaani kar liyo xali bula xëye bula am romb kab dimbal ma di seen dunub tina lambal ma mu xëye romb kamaroon ñuñ kurmaan ak timine gurbu yi ne maana kile soodaan mu romb leen tebe subi bisar wali laaj fa Sëriñ Tuuba ñu naa ka bafili muy garam basa baw xaboosa tebe subi su abi jaawar suusa do akara tebe subi da laaj fa Sëriñ Tuuba ñu naa ko da muy wàcc gaari géej jàll
kable bisa jaare cere ak gaza kap koosa xëy fa romb bata jëm duwaalo di laajte doomi astawaalo portu nawaak sertu komaak sidi kamaal romb ni laajte gabang ñu naa komaal kee laaj Seex Bamba nam sa kiita mu naa kewe ne konga naa la siita kooka tabax taaki Sëriñ Tuubaaya fa Daaru Manaan moo rawoon ci gaaya kooka tabax taaki Sëriñ Tuubaaya fa Daaru Manaan moo rawoon ca gaaya mu delli kable bisa laaj Bamba ñu naa ko Yàlla janga jam maayoon ba mu di jaar lu waago yooyu maayoon ba foofee la moo dulu saare Bamba mu daldi jàll kongo yooyu maayoon ba foofee la moo dulu saare Bamba toog na fa ay weer Bamba xëyabal ko mu woo Sidi Anta Njaay tafal ko bam ñi bisee la Bamba wàcc waagil beeri yaalu beri woo naalul beri bisub keroog la andi welli misi ya masiŋ saa la moro ci gaare mel ni nen janaaw ñu daldi teral pake welli masiyong lu tudd moomin yaari gaar yëpp a ngerang ca moomaat la lamp yonni gaaya ci Siidi Ban mboyut koy daaya Ababakar aaj wa Ibra baasel ak Abdoulaye Nduur Moodu Waal mooy waasel Cheikh Moodu Faal moon yebal maa yoon ba ñóbbu xadit ko Bamba yu bari dem nañ maa yoon ba dem Konaakiri saara Bamba yu ko addi bari Cheikh Faal jébal ko far taam ba Ahmadu Faal mu di ko taal ba ca moom at la ko gërëm ba may ko doom ji Soxna Mbakke fal ko Cheikh Bamba Cheikh Abdoulaye Nduur mooyoon leetar ba yët ko borom saam lamp yoo tiitar ba ca moom la daam digal maam Ceerno mu sanc Daaru Muxti booti xarnu ca moom daam digal maam Ceerno mu sanc Daaru Muxti booti xarnu maa Abdoulaye delloo jam Konaakiri maam Ceerno jox ko diyaama ka bari ba Abdoulaye delloo di jam Konaakiri maam Ceerno jox ko diyaama ka bari boole ci mbindum taaw ba am nil Mustafa Seex Bamba yer ko muy na xat ba baax ba mu demee Bamba na Abdoulaye Nduur jóg naa bii ni laa Yàlla mooy buur demal ci gaali géej yaa tànn fulku ca mu amalor àggel fulku mu tànn gaal gu taaro mooy paquet du la këram ga ñuul ci biir bi weex maaye bu la ba mu ñëwee na Bamba tànn naa gaal mu ne ko Yàlla tànnal na ma gaal ñu daldi fab yéer yépp boole yóbbu ca waax ba labbe yaa ngay xoole Cheikh Bamba daldi tànn welli mission gaa yi Badre yaa ngi bijjanti safi defirang tuwaabe teral keroog ay manduwaar yu gën a taar yooye gaal yëpp a ngi rang indi faraas la faa faraas daa teeru mooy dem faraas a gañ naa pasteeru mbaa gaal gu tudd Wildira Canada ñu daa dugal ñi aji laa jël Muusa paquet droog la Gabon yëpp a ngi teer yii manduwaar lañu awoon yi day weer ak sirisol ak gañ naa atoosa ñu daa dugal ñi aji laa jël Muusa gannaaw bi lañ la geelu gaal gu taaru resali yaa la tudd mooy Muxtaaro resali yaa garabet ca gaal ya rasuluna garabet ci gaañaam dellu wax la bis ba Bamba tabbee ca gaal ga yeme naa karonga la bee jamaal jaag jalaal ji wari jëmam ja muy sama ndaay malaaka ak jëmam ja alkaadi ak sàndal ma yaag ñi garde di ko bijenti njooli me ya gaynde keroog la waa li mbay wali yeddante di balu ak Bamba tey bijenti keroog la waa sopp Bamba jebbulu ne ko bindal ma denkaaya mi jebbuloo mu ne ko laa ilaaha illallaah Muhammadu arsalahu ileew mooy ngeen ji lépp li bawoo ci lamiñ saxoo ko jàpp ceri ak saw lamiñ jibee way la ko Bamba dénk xamal ko maanaaya tabar ko dànk